Assalamualaikum suñu mbokk internet yi Senewood TV comme ni ko safoo leen di ko defee saa su nekk di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax fépp fooy mën a nekk national international partout dans le monde di ñaan yàlla defal jàmm mooy ñu fan ñu dugg di ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñuy jiitu bi fa ñu nekk daal di leen gënal fa ñu jógee kaabi fii ci ginnaaw ñoom itam yàlla may leen liberté ñi nga xamante ne ci la hôpitaux yi yàlla génnee leen fa ñu nekk bañ jógee géwaat seen activité defoon nañ ko daal fekkee diwén dañuy baaxante ba mu gisee ni ma toogee tubaarikàll dañoo nekk nag ci weeru jigéen moo tax may defoon nañ ko daal fekkee diwén dañuy baaxante ma toog jàmbaar fukk dëng nag tubaarikàlla femme battante femme d'affaires lépp nag mu ne fu nekk macha allah buñ nee wéeru jigéen nag tubaarikàlla nee naa la jigéen mooy yaay jigéen mooy bàjjen jigéen mooy maam jigéen mooy togg jigéen mooy def lépp ndaxte Sénégal tey jii lépp lu ñu def rek te loxo jigéen nekk na ca rek macha allah dañ ci gis li nga xamante ni moom réussir waaye nag lépp lu baax ñoo gis rek bu baaxee à 100% loxo jigéen tamit ma nga ca biir tey nag ma daal di toog ak ndaanaan ci biir ndaanaan yi femme battante Coumba Thiam dañu koy bàyyi rek mu daal di présenté wu suñu mbokk internet yi Senewood TV Coumba nuyu naa si Safa maa ngi lay fay di la gërëm di la sant si dérangement bi déplacement bi si waa bi ngeen am ci man tey jii ñu ngay defal ñu le 8 mars maa ngi kontaan bu baax di kontaan ne seen directeur Moussa Mbengue ngeen nuyu ma ko bu baax macha allah di gërëm nag toute l'équipe aussi de Senewood TV ak di gërëm di leen sant di wax ni waxtaan bi daal yàlla jur njariñ ba ñëpp jot ci waaye di gërëm askanu gannaaw raay nag yëpp nag ak sud mu ne gannaaw raay ñaari gannaaw raay yëpp tax ñu naan gannaaw raay merci beaucoup ak ñëpp ak ci ginnaaw ba ko nuyoo nag gis nga macha allah kàddu yi nag daal dina rafet lool ñu ngi nuyu ginnaaw raay nord ñu ngi nuyu ginnaaw raay sud lépp ca la nag ndax bu ñu nee ginnaaw raay rek nord ak sud bi ñëpp a tax ñuy wax Coumba Thiam nag lañu dalal tey ci 8 mars journée de la femme bu njëkk dañoo doon wax 8 mars mais nag léegi nekkatul 8 mars mën nañu le premier la bala 30 xaw ma 31 macha allah mu nekk loo xamante ni nii dañuy sargal jigéen te sargal jigéen nag boo ko déggee maanaam jigéen ngay jox ak yelleef jigéen dañu ko war a sargal nekkul ni 8 mars ba 8 mars rek lañu war a sargal jigéen déedéet pour man li ma jàpp mooy chaque jour dañu war a sargal jigéen tey nag ñu toog ak Coumba Thiam ma ne ko Thiam Demba Bokar la wala Thiam Babel Demba Thiam Thiam Babel Demba Thiam borom ni liwaas moom lañu toogal nag tey ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di 8 mars Coumba tey jii bëgg nañu xam c'est quoi 8 mars lan moo waral ñu naan 8 mars maanaam sargal jigéen ñu jox ko benn jour boo xamante ne ci mois de mars yi la ñu sargal si jigéen lu waral loolu xanaa di sant yàlla di naan alhamdulilah rabbi alamin parce que jigéen lañ jigéen ku ne war na mën a sant borom bi subhanahu wa taala ñu gën a di soxoo di dëkkoo jaamu yàlla ak def lu baax parce que jigéen moo nekk magasin boo xamante ne si lu ne ngi ci ndax wax jigéen wax kër ndax kër bu baaxee jigéen moo tax naam nag du jigéen kese nekk ci kër papa dafay nekk njaboot bépp nekk fooy jigéen moo nekk nit koo xamante ne si macha allah soxla nañ kër ga baax ndax moom soxla nañ njaboot ga baax ndax moom waaye soxla nañ ci moom woy bu rafet ndax moom kon tey kon ni ko waxee bu ñu jëlee weeru lëm ne 8 mars léegi 8 mars nekk ci benn jour léegi weer bi yëpp kon ni ko waxee le premier ba macha allah ba keroog mars di jeex 8 mars la war a doon sargal jigéen la war a doon kon loolu dañuy sant yàlla bu baax ci cër bi nga xamante ne si xëy na suñu borom dogal na ñun ñu nangu cër boobu suñu fukki loxo ak juróom waaye suñu borom dogal na aussi ñun ñu ñëw cër boobu kon lu waaye woote rek des koy nduru kon lu ñuy nduru mooy jigéen dafa sàmm ndaay ak tool kon nag macha allah dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën di dëgëral waaye ñoom suñu xet ak suñu sogo ba lépp luy waree ci jigéen ci biir kër waaye ci société bi ñu mate ko macha allah gis naa gis nga ba kàddu yi rafetee Coumba Thiam macha allah mu wax lu am solo nag nee naa la ba tey nag tey dañu waxtaan ci jigéen jigéen moo ñu tax a jóg ndax dañu 8 mars man faa dama naan le premier la ba weer bi jeex dañuy sargal li nga xamante ni moo di suñu yaay parce que dañu nekk ay femme battante yoo xamante ne ni Coumba ñu ngi gis nag lu mu teel boo jógee jigéen ñaa ngi ci oto yi jigéen ñaa ngi ci tali yi xàmmeetuñu guddi xàmmeetuñu bëccëg di dang bi daal seen doole jàmbaar bi yëpp ci jigéen Sénégal lan la waaye jàmbaar gi du lenn lu dul jom fulla ngor soo ko amul looy def ci réew mi jom rek lañu doxee ak ngor ak fulla ak fayda gi nga xamante ne si xam nañ ne ñaar loxoy takk tubéy waaye ñaar loxoy takk sër kon tey kenn ku ci nekk waru yaa fus ne bu ma doon góor kenn ku ci nekk war nga mun a taxaw def la nga war a def jëf li nga war a jëf doxee da nga war a doxee ndax ëllëg njaboot ji bu ñu màggee fay la sa coono ndax yaakaar naa ni nee naa la sànq du jigéen kase nekk ci kër bu ñu naan kër yaay ak papa la mais buñ jëlee cër bi yëpp jox ko jigéen
tey nañu xam ne jigéen la mu daj ci kër la ba mun a dégg yaay wala ilaa nañ koy faral di baaxante la mu daj ci kër ba mun a dégg njaag loolu liggéey moo koy may ñag nangu waaw njaag nangu lu waay doo lu waay doon taalibeem nag doo doon sëriñam kon tey dafa jaadu ñun jigéen ñu gën a laxasaayu macha allah taxawaayu góor taxawaayu jigéen taxawaayu góor mooy wax naa ko sànq kenn war a wax ni moo doon góor dañoo war a nekk ca lañ war a nekk ba ëllëg dañu ci war a fekk ñu fi macha allah. lan mooy importance yu nga xamante ne jigéen ci société. waaye jigéen ci société kon ni ñu ko waxee sànq rek boole nañ ci ñàmbaar waaw jigéen importance am bu lenn lu dul xam li ko war nit koo xamee li la war moom yaakaar naa ni mën nga def defit koo xamante ne si foo daagu ñu romb la ñu naw la waaw ndax yaakaar naa ni jigéen dafa war a nekk exemplaire bi nga xamante ne si njaboot bi muy jur fu ñu doxee rek war kenn waru laaj ci kan mooy doomu jur waaw loolu lan moo koy andi tey bi jigéen bi doo xale koo xamante ni bu doxee kenn du laaj ci kan mooy yaay. waaw taxawaay bu ma sëkk taxawaay ak sëy bu rafet mooy indi loolu jigéen boo amee taxawaay nag ci la lépp nekk ndax xëy na mënoo nekk di téléphone baa ngi tëdd yoo xam fooy teg sa tànk waaye boo nee taxawaay lépp ngi ci sëy bu rafet moo ngi ci sëy bu rafet nag mooy indi lépp li nga xamante ne si teraangal ak wareef jigéen war ko nangu ci néegu sëy macha allah kon tey jigéen dafa am importance boo xam ni kenn ku ci nekk war na gën a góorgóorlu waaw war na gën a góorgóorlu ci sa néegu sëy gën a góorgóorlu ci société jigéen ci kër maanaam ni nga war a comporté woon jigéen ci kër lan la war a doxalee nan lay maanaam sàmmee ay njabootam nan lay nekkee ak borom këram nan lay nekkee ak li nga xamante ni moom moo di ay góoram ay njëkkee jigéen ci kër. jigéen ci kër li ci njëkk mooy tool ba mel ni mbaxane njëkkee ko si sa borom kër ndax ku ñu sa jëkk rekk say doom kon tey bu ñu naan jigéen baax na wala kër gi jigéen ki moo ko téye moo ko taawu lu waaye mën a gërëm bu njëkk bi borom kër ga lay doon borom këram bu gërëmee soxnaam wàcc na te borom kër bu gërëm soxnaam nag moo indi njariñ ak teraanga ci biir kër mooy tax goro ya ne gonga njëkkee na no gonga parce que tey sëy dafa doy waar. loolu la ñuy naan mu gërëm gërëmul njëkk gërëmul ku gërëm ci yaa ngi toog. waaw merci waaw noonu lañ koy waxee heureusement sax ba nga woddee wax ji rafet na noonu la ko woddee kontaan naa ci parce que wax day rafet. dëgg la kon ni nga koy waxee bu njëkk gërëm mu gërëm ko ku gërëm yaa ngi tooñ loolu dafay nekk loo xamante ni si sëy ak jigéen ci kër dafa laaj wareef bu mat sëkk dangaa am wareef ci sa borom kër am wareef ci sa góor am wareef ci seen njëkk am wareef ci dëkkandoo yi am wareef ci jegeñaale am wareef ci mbokk yi ba ci sa jëkkër xar bu mu yor ci biir kër ga sax wareef la ci moom wareef parce que nag bu xamee li ko war a wàcc na loolu la ñuy naan jugal yële waaye nag jigéen daal lu mu jàmbaar doyu lu mu baax doyu lu mu liggéey mu gën a rafet gën a mën a baax doyu ndax loolu day indi teraanga yi ëllëg te teraanga yi ëllëg nag day indi passeport àjjana passeport àjjana nag ci àddina ji nga koy liggéeyal ko ci àddina mooy njëkk jigéen bi nekk ci néegu sëy ndax ko amul wéeruwaay da ngay neex bi jigéen boo amee wéeruwaay xam la war nga nekk ci ëllëg du añ te du reer waaye du mën a sédd naam dañuy ñaan fekkee ak tal ak mën mais ëllëg luy am kenn xamu ko suñu borom moo xam kon lu ci waay liggéey mu rafet rek ëllëg sa ginnaaw dina rafet moo xam bàyyi nga fi njaboot day rafet moo xam yàlla dogal na bàyyi woo fi njaboot day rafet ndax way waaj fa dafay nekk di sant ñëpp di wax ne Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm amiin yàlla na fi yàlla def sutura yàlla na fi yàlla def teraanga élection yu nekk suñu kanam yàlla am ci jàmm jeex ci jàmm ñëpp nekk ci jàmm ndax lu dul jàmm ci gën réew xajoowut ay baaxul day day delloo réew gannaaw kenn ku ci nag sa ngi féete fa nga féete man affaire c'est là mais duma werante sax su politique amul njariñ kon damaa ne képp ku nekk faneen jow werante amul njariñ xam nga lu am njariñ yow défendre ka nga war a défendre rek nga teg ko ci ngor ak jom ak fulla nga bañ a xas benn leader yi kon duma xas leader yi benn leader yi
opposition man dama ne xas man dama xas opposition opposant dama xas ndax kenn ku ci ne ñëpp mënuñu bokk fii ci fenn nekkal fii mu rafet kenn nekk fii mu rafet ngeen ànd ci digg bi langue bi ngeen dëgg fi mu rafet waaye xam nga noonu lu xew barki dem ci diggante Khalifa Sall ak waa Sonko te ñu bokkoon benn camp ànd di liggéey di def muy baax te ñu mun a séparé loo bay xaañante ki dóorante lu ko fi def ana lu fi ñor bañ koy maj ñu xanaa di ñoom ñoo booloo woon ñoo àndoon ñoo tasaat ñoo xeexante seen biir nañ nite nit nite daf xamul dara nit nite daf xamul dara foofu laa tëjee nit nite nit nite dafa xamul dara kàddu yi am solo nit nite dafa xamul dara ndaxte dox moom ñuy jégalu ci kàddu yi nag day dox rek di dem mais buñ nee nit dañ la gis nga sol sa yére correct daal di civilisé kon nag nit nag na nite mu nekkoon le 8 mars bi nag tey macha allah ma dalal ci nag sama ndaanaan sama femme battante jàmbaar fierté royuwaayu ginnaaw xaay Kumba Caam càmbaar la dem ba Caam sama ñëw ñu bis bi tubaarikàlla borom témoin bu baax bi ci di ko am contentement bu baax a baax nag ñu nuyu di sargal ñëpp di nuyu sama caméraman bi moom itam Aline Gueye ñoo basi sama waaji waaye nag bis bi lu muy neex dinaa gërëm ki nga xamante ne moo di sama dalin koor dinaa gërëm ki nga xamante ne moom man mii faa mooy sama femme battante dinaa gërëm ki nga xamante ne nii ginnaaw yàlla tey nii lépp moom la muy sama yaay ma naan ko bonne fête jàmbaar bi nga xamante ni macha allah bu mu toogee ba tey jógul kenn xamul lan la suñu baay am kenn xamul lan la suñu baay ñàkk ñu nekk sëykat nag àndoon amul groupe xëyul kër kenn gontuwul kër kenn dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu fekkee ñu ñëwoon yëpp ma toog ba ñu ko yóbbu màkk incha allah yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def ñaanal ñëpp jàmm naan bonne fête